قلبي كنت عايز التليفون يلا نخي عم 1 مليون كنت عايز التليفون يلا نخي عم 2 مليون كنت عايز التليفون يلا نخي عم 3 مليون كنت عايز التليفون يلا كده طال لازم تليفون ما يقول اي بارسل اسكو مننا اسكو بارنجا اكوغن بوكو اكوغن بوكو Why? Blue Jean, blue color. I'm a lucky baby.
You need to be young.
Let's go.
I'm not afraid to die.
Feel
sama jambi roko ya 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 ma ba ya ma fogi swani sita manso bai they need it ya tonight roko ya chonyo makune ba ya ma You be my big enough for Nama for Suali, yeah. Sama Bibi, you go hoy na ko Bibi, Bibi. Yo gur, pasatul, pasatul, Bibi. Bibi le na wali, kababi wo na na. Escapo, pasatul, pasatul, Bibi. Sabi jan firbe, hoy na ko Bibi, Bibi. Sabi jan zafre, Bibi wo. Come on!
Mila, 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 M
Thank you.
يبوكو passport fonga am empreinte
أنا سأ أمبرنت. أمبرنت. يا خالي يا بنتك خالي يا لعبة مالي تيجي وخان ساك دالا أمنا مو بو وخان ساك دالا أما جي مو بيجي وخان ساك وخار كو problem problem بارك سرين توبا بارك يالا ورني على بوكو
فاس sargal contane nañu ah benen sargal modlo bi nak benen sargal modlo bi ñu ngi ñaan yalla mu mayla gudd fan ak wër mayla jamm ñu defal la ko benen yoon inshallah bo xamantene kenn du fay dara lolu ma rafa di mariasi jëf mariasi ma se bigge jëf do balma xamul Yeah.
We're good.
Okay, thank you. Machine. Awa. Amadi.
kay kagn lañu dem paris dom de paris c'est quoi le 3 juin le 3 juin alors suma ñëgé 3 juin bala ma dem 3 juin dina ñu wax dat bi nga xamanteni walé da fay ñu wat fi ci essa d'accord d'accord c'est mes enfants qui vont organiser ça awa salimata fatou bintou bayzal soxna diar ak xalé ñoko organiser fi légui wax na lan moy entrée 2000 francs d'accord parce que dama bëgg ñëpp ñëw dina am table comme waye VIP xama ñaaral 5000 Je veux faire une fête organisée par mes propres enfants. D'accord? Wale mën na la ñaan lén. Bo fi ñëwaat ñu am table. Na doon bal poucher 2000 5000. Nga bëggal lén. Et ma di mën na la nangul lool waye xam nga nak yow Yalla la natto ay VIP yu bari. Ñom dañuy bëgg di gis wale li yek di may diko jégué. May ma rek ben espace bu ndaw bu ton ni rek ma defé ko ni lol dina ko géré mais digg bi mo bal bu cher lé don donc ban wèr ngén ko bëgg non non mais suma jogé dom de paris on est au mois de on sera au mois de juin hein bala fin juin dina ñëwaat fi dina len wax dat bi inshallah d'accord 2000 va bene ñëpp dugg Ce sera organisé par mes propres enfants. Bachir, Awa, Salimata, Fatou Bintou, Mam Diara, Baizal et les autres. Aïda Diallo, Bafa, tout le monde. Hein? D'accord? Mais Mar, c'est votre concert. Mar, Maynalenko. Mar, c'est ce que tu sais. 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 Comme moi, c'est une parcelle. Et les deux sont très bien. Wow. Té kune xamna ni ñaa sa poulain la. Wow. Té ñaa mo té dëkk bi. Wow. Té Europe ak liko wër. Wow. Jitalal ñaa xarañ lo ko xol ba xam. Légui ñaa xarañ. Bala wër bi a mois de juin jeex. Suma démé kër ga légui inshallah buma néré yow ba yow. Dinañ gënné affiche. Retour de Wali Malago 5 fi. Bal poussière. Ñaa moy borom sponsor yi. Légui ñaa bokk ba ci concert. Bi yon dañ defon sagal modulo. Sargal nya xarañ do ah lolou warna meune ne waaw fi ci parcel bu sama def lu tam alors li moy biye lan dom de paris bi moy place assise ak place de dom de paris place assise place de bou vip 120 euros nya no def bo jotté ci biye yi man lolou la bëgg xam la joggé paris na nya yaay kampo ya jëfëti ah fal lo bëgg jégasi bako mu ñëw bako ngir jëm Seigne Touba ngir jëm Seigne Touba kay lo bëgg taxawal rek taxawal nga né wëf lañ jël lu sama da la rek yow jox ma sa loxo bayiko mu jox ma sa loxo adiko may xarim lo séri soxna may Ayo ñu dem. Alors préparez-vous Bachir. Avant fin juin, fi lañu ñëw tej ko. D'accord? Faites comme je vous ai dit. 2000 5000 table. Concert non légal. Va ben. Yé bi ay kan. Hein? Mamé ci ndanan na jëm ta bu ñëw ba ci digg ba wacce ko mamé ñëw ba du dawal bégé eh bi la ko jur dom déwo ati ñu dem avec le groupe
siripa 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 oh mami il n'est jamais trop tard il n'est jamais trop tard il n'est jamais trop tard les passeurs sont là ouais oh mami kanou merci mon frère vraiment merci beaucoup. Merci beaucoup, mamie. Allez, Badjel, Badjel, Kai, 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 Badjel, Kai. Mano, Rogno, le fait que ma parcelle, Contam Natchino, Badjel, Yalna, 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 yalla mon nako tatule ma sama badjel mo wa tatule ko tatule ko yobou ko mané degluma fi bour xalé may borom deugal ko mané deugal Thank you.
Magi Dembaya. Magi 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 Dembaya. Magi Dembaya. Magi Dembaya. Magi Dembaya. Magi Dembaya. Merci beaucoup. Wali famille Parcelle aussi, je reviens de Fati. Oui, Inch'Allah. Je suis content de matin. Vraiment, ce sera bientôt, Inch'Allah. Amadi, je suis content de vous souffrir. Je suis content de vous souffrir. Vous entendez correct? Je ne sais pas qui est celui-là. Makem bal mi ngi fofu ci souf way kat bu mag la dañ ko waxtane rek ci barke seigne touba rek ali ko way seigne touba ci ba xol ko sek way dima lebon ho way ñewal seigne ko ñew ñewal
Go, go, go.
moy do mo ya ya mana war yow aduna ya mana war da ngay xagne ndey di xagne bay suma digge sama dom nak may na Ah.